Salam mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. Vidéo tey bi nag moo topp ci vidéo bee jàll mooy fi ma leen doon baaxee naka la ñuy tracé plan faux plafond salon bu carré. képp koo xamante ne nag seetaanoo goo vidéo boobu noonu je te conseille nga suivre vidéo bi nii ba ci fin bi dinaa la expliquer naka ngay def pour nga mun koo seetaan ndax fa la ñuy defee théorie bi yëpp. su fekkee yaa ngi door a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné ci chaîne bi dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbale ci faux plafond ba ci peintre ak électrique. voilà gars yi comme ni ngeen ko gisee nii tey ñu ngi ci finition chantier bi ñu ngi monter contact yi ak lampe cordon yi ak lampe spot yi. li ngeen di gis nii nag mooy élément double déface bi mooy corniche lisse double déface bi ma leen doon baaxee naka lañ koy fabriquer ak naka lañ koy tracer ci vidéo bi jàll. voilà dinaa la expliquer wax la naka ngay def pour nga seetaan vidéo yooyu noonu ci fin bi. voilà lii mooy cadre télé bi cadre télé bu carré la. li tax ma def ko carré parce que faux plafond bu carré la. voilà faux plafond bi ñetti carré laa def ci digg bi. ñaari carré yi ñoo am ventilo yi carré bi ci digg bi moo am lampe lustre bi comme ni ngeen ko gisee nii. voilà léegi damay taal ventilo yi ndax ngeen gis ko ventilo yi ndaw la mais baax na ci salon. voilà mbokk yi tey lii lañ leen doon baaxee képp koo xamante ne nag bëgg ngaa seetaan vidéo bee jàll mooy fi ñuy defee théorique bi fi ñuy tracé plan bi soo cliqué ci vidéo bi affiché côté gauche da nga mën a dem seetaan ko soo cliqué ci vidéo bi affiché côté droite mooy ci playlist bi di nga mën a dem seetaan yeneen vidéo yoo xam ne jot nañ ko réaliser te seetaanoo boo ko jaa ngeen jëf ba prochaine vidéo incha allah.